فسقت برب الهر buma mëna sédd ci loolu muy Abdoulaye Ndaw di footballeur Omar Ndiaye bi xam na ko suñuy bakkan mënoon a des ci àll bi waaye nam ñu ko waxee noonu laa def di ngeen dem ci jàmm di ngeen ñëw ci jàmm kon man Baye Sidi aw ma fayam dama koy santaat bu baax di ko gërëm te tey jii bu ma nekkul woon ci tarixa Cheikh Tidiane bi nga xam ne dama koo jël à vie aw amatuma trois telloo ko parce que bu ma ko delloo damay loru damay dem jébalu ci moom ndax doy na sama mère ñawul yaa bok waaw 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 ma sa daara tubu sar nga lemu waaw waaw bu len neexé sax bu len magali sen safar nanguna mère bi nag dama ko fekk mu tim plate moom kese ay kalam laay wër fi mu nii xaw ma nag nax moom kese moo ko nar a géré wala day wut ko ko ci jàppale waaye bu wutul ko ko ci jàppale dinaa woo ay kalam de ñu summi ko waaw chéri moo dee ngi nii waaw waaw aw buru këram ay lele laa aka bëri tiitër na xolal fii ay sa tiitëru gi personnellement sama ngërëm ak sama cam day na sax ci benn nit rek la war a def muy Baye Sidi Ndiaye am su ma amee ku may gërëm ci dëkk bi moo laay gërëm di ko waral mooy nekk naa ci dëkk bi ñetteat wala ñeenteat di door a teg sama tax di ci pénc nii bu dëkk bi bërëb ñu ma toog ci daan sara doole Baye Sidi Ndiaye moo tax ma am ko wala koog yëwen lool wala koog rey ju neex
nek kilifa ci mënon mako bañal nak ndax xamuma wala ci adam ak awale ma gëna xamé motax tay ji li nga xamné mo ngon ko ndayal buñ mo doon dëkkate sax dama ko ñu ndax ben nit mu muy fay sidi képp ko ko mo fa